Ah, les nerfs m'a dit. Allô. Waouh, mon père. Pa kokal la. Ñu la wa Orange mané ñu ngi lay jaajeufal bu baax. Wa Orange. Ci numéro dafa bok. Ci numéro yi ñu tan ngir baaxaleen tombola bu mag bu Orange mané jéglél ay clients. Ah, li mom neex na dé. Li neex na dé. Li neex ma non. Ah, rombu na neex. Ndax gagné nga frigo bu yanja. Frigo. Wa ngir jot ci lolu nak da ngay envoyer ci numéro bi 35000 francs Orange mané. Légui après nga dem ci agence yi la gëna jégué rek ñu jox la. Ma ngi jog lek ke amal transen fatli mu turbe ak sante bi papa ngor jigan la ngor jigan la jerejef yaadi wa yaadi ay wa ñewal way wa do bay ñu ko yi nak papa dama bëgg nga alma transen ci net association bi ban association des gérés du sénégal xana da nga febar nat association ma jox lok do ma al 45 bo suba suba nga wax de suba rek ma fay la wa baxna xamna ni so xor nga lol de waye do na ndox mu set de am taxawal bala nga dem mo wax la nak gis nga ñom ngorsé ci lañ bok te yow ken la net wax ngorsé fala yam ba suba rek sénégal mo neex sama gaay neexu tour lu ndam bu suba ngeen di comprendre yow li nga ma yewé ané ni la lay yewé li yeb waxon na la ko gisuma frigo gisuma kérém ci lan non ba nopi sénégal yeb ñu ngi fi di feug sama buntu bi kon ñoy rënd ak non mané ñoy feug té yow lañuy xaar wa ngor seen bok ci rek mo leen jité nga né ngor seen muy ko mu ngi ci yeen ki ñaanu orange sa yu ngeen jotté message bu leen di laaj ngeen yone xaaliss té ñu leen di gëmlone ci orange money la juggé dem len ci point de vente orange money bi len gëna jégué wala ngeen consulter sen compte ci Jazz 144 Jazz wala application orange money ngir am ci lu leer bu len kenn nax and xex ñublan lu melni bu len dalé mën ngeen joko ak ñun ci www.facebook.com wala ci Twitter support orange www.assistance.orange.sl